Eumeu Sène tëj na Niang Xarañ Lo en tout cas yóbbu na ko cybercriminalité lii la ko Niang wax. xale boo gis Pikine muy dox yor mole rek doomu Eumeu Sène la. bàyyi li ngay wax Niang la wax loolu. rafetal ko. Niang tamit moom lan moo ko jaral lii mun daal gars yi jaaxal nañ ma quoi man dama yaakaar ne des fois gars yi dañuy am envie dem lekki ay jagan ay pat yu fanaan ak yooyu dugg ay paquetage ak xam nga tàngaay bi nan la nit mën a defee lu ko nit war a mën a yóbbee rëbës tàngoor gu metti gi en tout cas Eumeu Sène yóbbu na ko cybercriminalité te jëlagul benn décision baal ko ndax kilifa yaa ngi koy woo pour ñaan njëkk mais nangul jël kenn nangul sax jël Modou Lo Franc sax Eumeu Sène nangu koo jël donc c'est chaud. pour yéen Eumeu daf ko war a baal bañ a topp xolam li ñaa wax garaawul wala moo nekk ci dëgg. Eumeu Sène tëj na Niang Xarañ Lo en tout cas yóbbu na ko cybercriminalité lii la ko Niang wax. xale boo gis Pikine muy dox yor mole rek doomu Eumeu Sène la. bàyyi li ngay wax Niang la wax loolu. rafetal ko. Niang tamit moom lan moo ko jaral lii mun daal gars yi jaaxal nañ ma quoi man dama yaakaar ne des fois gars yi dañuy am envie dem lekki ay jagan ay pat yu fanaan ak yooyu dugg ay paquetage ak xam nga tàngaay bi nan la nit mën a defee lu ko nit war a mën a yóbbee rëbës tàngoor gu metti gi en tout cas Eumeu Sène yóbbu na ko cybercriminalité te jëlagul benn décision baal ko ndax kilifa yaa ngi koy woo pour ñaan njëkk mais nangul jël kenn nangul sax jël Modou Lo Franc sax Eumeu Sène nangu koo jël donc c'est chaud. pour yéen Eumeu daf ko war a baal bañ a topp xolam li ñaa wax garaawul wala moo nekk ci dëgg.